Salam guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Bon gars yi nag tey vidéo tey bi nag ci Free Fire la di tout voilà tey gars yi nag dama leen di wax njëriñu mooy commutateur ak lu tax ngeen war ko utiliser pour ngeen nekk pro et tout affaire bu simple la déjà pour activer ko voilà il suffit nga bës mooy fi nga gis une arme rapide commutateur nga bës ko déjà mu ngi nii mu feeñ ci kaw en fait lii day permettre boo tiiree nii en fait comme su ma ko bësee bës loxo bi nii boo tiiree boo bësaatee commutateur day delluwaat gis ngeen voilà da leen éviter comme genre ngeen di tiiree gars yi ñu ne naan naba ngeen wala ay nuub ngeen comme boo tiiree nii boo tiiree nii du rafet quoi mais pour mu rafet ak rapidité de geste bi et tout mu tax nga gën a nekk pro donc koy voilà bës nii delloo mais su la neexee tamit bu dee ñaari arme wantam nga yor def nii ñaari def nii comme boo tiiree nii c'est facile quoi voilà mais tamit boo defee nii tamit voilà seen geste pro yi ba pare gars yi boobaa dootul leen ñemee tout voilà gars yi dinañ ko utiliser voilà c'est facile à faire ni bës nii nga bësaat loxo bi comme ça boo tiiree arme bi day duggaat boo bëggee arme bi duggaat bu dee ñaari arme nga bëgg a utiliser ndoo en même temps day tax ngeen changement bi day gaawee tout comme nii voilà nii facilement changement bi day gaawee tout mais aussi beneen astuce mooy kii bi rechargement rapide bii nii mooy à côté commutateur bi en fait am désactivé comme ça ngeen gis ko moom kese voilà rechargement rapide bi day tax nga mais booy tirer déjà di ko utiliser day tax tamit tir bi rafet quoi comme nii mais ay arme one tap daal surtout désert kese si laa leen conseil ngeen koy utiliser affaire day gaaw parce que rechargement désert dafa gaaw mais bu dee yeneen arme yi comme boo tiiree boo rechargé normal lay melaat donc gars yi vidéo bi lii rek la woon may wax ngeen abonné wu voilà ngeen like vidéo ngeen partage bu seen moroom yi tout ñëpp xam affaire yi tout voilà jaajëf